boo jàllee ci Sëriñ Saalix mooy xalifa juróomeel bi gannaaw Sëriñ Abdul Xaadir moo ci topp feeñ ci àdduna 1333 ci gàddaay 1915 ci atum tubaab génn àdduna 1428 ci gàddaay 2007 ci atum tubaab ñu xamoon ko ci rafetu xam ak rafetu téefe di xeejub yàlla bu am cër ci yàlla boromam di ko wan gannaaw lépp lu dul yàlla jeex tàkk ci yàlla ragal yàlla lool xeer ci dimbal jullit ñi lool amuk ñëwete yërmande ci ñoom lool yàlla féetaloon ko nag mbirum li ñuy wax tarbiya defar rek doomi aadama yi rawante na tuut tànk yi ak waxambaane yi ba ci mag ñi sos na ay dëkk yoo xam ne dara taxul lu may jàng ak jàngale ak yare ci yoonu tarbiya yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon santaane bari na ñu jaar ci ay loxoom ba génn doon rek borom xam-xam yu baax yu defaru tey defare moom nag doom yu góor yi borom Tuubaa yi moo ci mujjoon ci jamono Sëriñ Suwaybu mi ngi gane àdduna boo jàllee ci Sëriñ Saalix mooy xalifa juróomeel bi gannaaw Sëriñ Abdul Xaadir moo ci topp feeñ ci àdduna 1333 ci gàddaay 1915 ci atum tubaab génn àdduna 1428 ci gàddaay 2007